Mbokk yi jere ngeen jëf tay ji khalaatu bun khatab di waxtaan ginaaw ba nuyo ñi suivre ci Roula Teranga TV ci YouTube ci homme politique yi Sénégal mi pouvoir di opposition ñi def jangat ginaaw marche bi ar luñu bokk amal marche bo xamné bet nañu bari ci ni askan wi génné wana sen bop ni askan wi génné xex ni askan wi génné def une marche pacifique ken damul ken yakul ken deful dara ñu def ko de façon responsable lol di wone ni cause bu ndon xex cause bu noble la moy dañu xey yok suñu courant ginaaw banne dañ koy wañi ginaaw banne senelik amna bénéfice ginaaw banne amna xaliss tay ji ñi wax problème de gestion à la senelik problème de gestion bobu la nak laj ñu ñi gérer senelik parce que nak bu ndey yok courant da am fu mu ra teggu parce que bu ñi wax émeute yi amone ci walu senelik du 27 juin 2011 bobu pétrole bi baril bi mi ngi don jar plus de $150 ci jamono Abdoulaye Wade ñu am ay problème yi reuy ba ni fi Abdoulaye Wade jugé courant xuy kamak nguru Macky Sall ñew ñu gis courant di tak tay ji moins de $60 le baril bi di jar kon du coût pétrole motax ñu war ñu yokal li di courant bi kon heure de gestion bobu boudé wa sénélec ci ñom la boudé ci masse salariale bi la boudé ci alal ji don ko loubal boudé ci nguur gi la mais ñom ñoko wara fay ñom ño wara def réajustement ngir xam fa la rexé ñu djubantiko boudé heure de gestion ki def erreur bi ñu yëkkat ay dantek ci kom mais tay ji ñu tek ko ci kaw askan wi askan wi djuk ne mënu ñu payer les pots cassés lool mo yëkati won askan wi parce que nak lindul nangu moy kuñu yaakar ba nopi yab ñu parce que nak li moy wané ni ñom ñun lañu yaakar nak buñu jaxlé suñu poste ñun liñ dem ñun badolé yi tay ji bari na ci ño xamné facture ñu jot ci wër bi ñu wessu buñ ko jotaté fin janvier gëm na ñi fay courant duñ bari parce que pouvoir d'achat bi ak massale ak ni sénégalais di fayé ko wér liñuy am ci copar lolou buñ ci naré tek ndox tek ci courant ak ni courant ba sér ya problème kon liñ sak ci nguur gi moy na wañi courant bi manam courant bi nako wañi lolou du luñuy masla bari nañu tew ci mars bi duñu ay politiciens nak gisunu ben leader politique bu ñew taxaw ji nga même ñi yoron sax cadeau bi ci kaw don diriger cérémonie bi kou fa tuddu nit politique saw ñu yuxo la opposition pouvoir falé wun kenn parce que gis na ni mi opposition bi di pouvoir bi sen bop lañ fi nekkal sen dir lañ fi nekkal sénégalais ñoru len ban parti nga gis mu def communiquer ñaawlu yok courant bi ban parti nga gis mu def proposition tek ci manque d'argument bi du rek ci opposition bi bo dégué opposition mo démon élection mo xéxone légui ñom falu rek ba jaar suñu kaw heureusement bañu falu wul parce que nak buñ falu won moy ay tapalé kat ñoñu nax ba falu suñu kaw est ce que di leen gën Macky Sall wala di ñu ko tanné sax gëwmo lolu nax té nak attitude bi ñi wone ñom Idrissa Seck Madiké su mëna ci bolé Sonko ñom Issa Sall bu pur ñom ñëpp tay ji mburu fof ko fariñ parce que nak bu askan wi taxawé ken du len fa gis ken du len fa deg té politique ken du méré sab askan amna occasion yo xamné occasion la pour un parti politique pour une opposition mu sauté ci comme niko Abdoulaye Wade dan défé ci jamono yu melni bu mossan am dak dan exploiter politiquement génn ci mais légui mënoutou exploiter dar nax askan ñoo len sour légui nak askan wi jugal sen bop nga gis ay tapalé kat juk ño xamné tay ji ñi nga bok APR ndaxte bo diggé ap ministre
mu taxaw mu ne Macky Sall yokul courant bi yok ko dafa bëgg rek wa kaw gi am courant waxnu deug benen bi ci top nga deug ñu ne ay jeune APR ñu ne mouvance présidentielle lañ bokk dajé ak taskatu xabar yi né non ñi buñu démé presse al l'indépendance dinañ wañ fi lañ ñuy fekk dinañ xex ak ñom ñoon ñi ngi rendre un mauvais service à Macky Sall parce que day tax askan wi gëna jëppi Macky Sall nga gis ay ño xamné ay LD lañ bokk LD ñom ñoo doon parti yo xamné tay ci gauche bi lañ bokk gauche bi buñ ko doon wax ay mouvement social lañuy doon gauche bi daaw ñu gëné élection mais mbiri syndicat yi ak mouvement social li ci ëpp ñu gauche bi ñoko doon jité Sénégal tay ji bu né ba gauche bi di and ci LD je le cite Moussa Sarr di and ci courant buñ yok gauche bi dam na mais gauche bobu dam na bobu mënatul joxoñ parce que gauche ay Abdoulaye Bathily Amad Dansokho Landing Savané ak ñeneen ak ñeneen ñooñu buñ mësana tollu fi ci walu éducation sur le plan social ñu taxaw té lima jaaxal moy ñi and ak président Macky Sall bokk APR doon APR deug ba Macky Sall di falu ci nguur gi ba Macky Sall di nekk ci galère ñom ñi ko doon jappalé waxuma ay transhumant dé ñooñu bo xolé jamono ñi ngi défar sen wax ñi ngi jéma défar ñi ngi jéma xol na la mbir yi baxé parce que ñoo ñoo bëgg Macky man loolu la gëm même ban pour man daw la xey fekk Macky ay nonam lañ man loolu la gëm parce que mënu pourquoi ñu wax ay nonam lañu parce que bu réew mi tollé fi mouvement social bi comme titelul do net parce que xamuñu fu askan wi juggé cause social bi ñepp ñi ngi juwon ya les journalistes ya baykat yi il y a le troisième âge il y a les fonctionnaires du privé il y a nek fonction publique ñepp ci réew mi tay ñepp ñi ngi fon da ngay gis ba gis xalé bo xamné amul 18 ans xalé bu am 10 ans yor drapeau Sénégal di dox lool avertissement la lool message la bu ñu jox njitu réew mi man waxuma xousma ñap yi diko tantul nan day def ay contre-marche nan ay yok bi c'est normal comme ni ko Momar Ndaw Asko Sen di waxe mouvement bo xamné yow dañ la né yow tay ji da nga wara défendre les consommateurs bu Gérard Senak woté pour autoroute à péage nga dem di publicité autoroute péage bi nit ñi di joy sérail péage bi yow ngay jappalé wa péage bi nga ni non consommateur yi nga fa nekkal tay ji bu courant coupé nga waron fa nek consommateur yi nga nek porte-parole nguur gi plus éloquent que Seydou Gueye di joxe ay explication yo xamne yow mi ko wax sa gëmoko dem banan normal na yok courant ci ko xamne yow ay consommateur nga jité non non man jité wuma mënatu ñu nangu ku melna Momar Ndaw di nek ñun suñu représentant non non budé ma soxna kan budé Jean-Pierre Dien budé nak ñeneen ak ñeneen ay tout sauf Momar Ndaw di nga bu Sénégal taxawé ak ñariñu askan wi man na faté journaliste bi mo doon keneen na faté ndomal tank bi mu tak né nañ jël Sénégal tek ci kaw té xamné da no wara maytu lenn mo manam moy ciéré badola di sim ciéré bour manam rangoñu badala di sum ciéré bour lool na fi jeex parce que nak mënatu nangu ñi tek yenn yi di nga couper courant bi nénañ en 2020 fekk juin dinañ ko wañi di nga président Macky Sall boku mune wañi suba ñu jël naxté nak son nan tay nan dam nan té dé rek mo ñu déssé té nak kèn duñ roy ba paré du dundu mbokki mu doonan xalaatu buñ xataab sur la triangle.info ba benen yoon inshallah.